بدادي وأقلامي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh bi ne ñoo ngi nii mbooloo mi fi teew yëpp nee di ci jiital njabootu Serigne Touba bii fi ne nee sëriñ Cheikh Abdoulaye bii fi ne nee ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar nee di siyaar bu baax sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal bii nee di soxna si toog sunu gannaaw muy soxna moomi moom sëñ Abdou Karim ak soxna Mame Fati nee ñoo ngi koy siyaar nee di ko jox wàccuwaay nee di ko siyaar bu baax waaye di siyaar borom bis bi muy sëñ Mbacke Touré nee di ñaanal sëñ Mbacke Touré ci yàlla nee sëñ Mbacke bis bi yàlla na ko def ay téeméeri at nee nañ sax yokkute nag nee di siyaar baax sëriñ moo Touré sa mbokk mu baax mi nee sëriñ moo Touré sama xarit bu yàgg la nee jàpp naa ne 99 jàpp doon ba léegi la ñu xamante nee maam moom li ma ko xam mas na nekk ci loo xam dañ ñaan bu màggee bàyyi ko nee sëñ Tuubaa rek laa xam sëñ Mor Touré nee ak njàngum xasida nee loolu laa xam ci sëñ Mor Touré nee sëñ Mor Touré di nit ku baax Alaaji Cheikh Diop Mbaye mi fi jógee léegi sa Ismaïla Mbacke nee ba mu tàmbalee bi Cheikh Abdou Khadir ba nee maag sëñ Mor mi noo daan dox Alaaji Cheikh Diop Mbaye di ko ñëw nee maag moom bu Cheikh jàngee bu bët set nee ñaari bu ñoo lijjanti que sëñ Mor mee la de ñu di ko lijjanti nee loolu yàgg na lool sëñ Mor Touré maa ngi lay siyaar nee di siyaar nag sama xarit nee di kenn ci man muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar nee Serigne Cissé mu sëñ Babacar maa ngi ko siyaar nee Serigne Cissé mu sëñ Babacar yoonu Tijaan su ma jëmee Tiwaawan nee benn xarit rek laa am Tiwaawan nee muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar nee am naa ñëpp nag waaye xarit nee Serigne Cissé rek nee Serigne Cissé kat moom naxul góoram nga waaye sëñ Babacar naxu ko ndax Serigne Cissé sama waa kër de suñu déggee maree ca kaw dañ naan Serigne Cissé lay woote moom ngay waxal billahi ndax moom nee damay toog ba guddi gi màggat rek mais mu woo ma wala ma woo ko su ma ko wooyee mu naan sama xaritu murit bi ma ni ko yow yoon wi paaka ñaari yoon mboor nga ci boo demee kër Sëñ Tuubaa lu la neex nga fay nag boo demee Tiwaawan lu neex nga fay nag nee moom nag muy nit ku baax mu sëñ Babacar nee Serigne Cissé di njariñ kese nee Serigne Cissé di nit koo xam jikkoy makaarimal axlaaq nee ay jikkoom rek la nee jikko ju baax la Serigne Cissé yor mu sëñ Babacar nee damay toog Mbacke Kajoor gii nu jëmaat mu yónni Lamine Seck ñoom ak délégation bari yónni leen xaalis bari ne leen dem leen ca Cheikh Samba ndax Samba bis bi rek la muy bisum sëñ Baara ne xam naa ne Cheikh Samba sëñ Baara rek la bëgg sëñ ne léegi ma toog sama kër ci guddi gi woo ko téléphone mu ni xaaral ma joxe addiya wéef la ne man la seqal loolu ne moom laa ko seqal ci géew bi de ne sëñ Cissé di nit ku baax ne di nit lu mu dugg du ca duggee daal bu baax la cay duggee ne moom lu mu nekk bu geesoo gis ma ne sama xarit ne dana tudd léegi sama ñaari waay ci yoonu mu ne muy buur daal yi sëñ Fallou Galas ne sëñ Fallou Galas loo ku baax la léegi maa ngi koy déglu Mamoun
ma ne ko nuyul ma sama waa ji ndax dee samay xar nee bis bi day occasion boo xam ne boo fi ñëwee li nga xam ne ni lu baax la na nga ko wax te Fallou Galass Lo sama xarit la lii ma sol nee sama xarit sama soppe muy soldat sëñ Bamba bi nee boo gisee ma foog mu mii nee damaa dugg këram muy waxtaan sëñ Tuba nee muy bi kees may dugg ba ci keesu boppam mu ne ma xaaral sama diggante ak yow dama ko seede ci bu rafet nee soldat sama xarit la moom Fallou Galass Lo nee soldat ak Fallou Galass Lo samay xarit yu baax la mais xam naa Serigne Cissé damay bañ a toll de nee Fallou Galass Lo ak soldat yu Serigne Bamba samay xarit lañ nee ñi ma fekk ci baas bi muy jàngati xasida ñi nga xam ne sëñ Touba ma boole ñoom bu yàgg sëñ Ilimane mi doon man daan mi doon jàngale kon nga xam ne sama diggante ak moom maa ngi ziar bu baax sëñ Fallou Diop xewal nee sëñ Cheikh Diop xewal mi ngi lay ziar nee sëñ Cheikh Diop xewal li nga def ci bis bi nee ñëpp nga demaale géew ndax bi nga koy def nee li ma wax ni moom mi daf maa wax ni dañ génneeg sëñ bi dani ma sëñ Fallou jox na maw nag ne ak li ciy dem ne ma ne ko yaa gore bu la neexoon danga naan ma yëf yi noo ngi ci rek ndax beneen nag ñëw ne li nga wax ci moom yàlla na ko gën a mën ne yàlla na ko gën a mën ne maa ngi siyaar bu baax ñi ma àndal ñëw ci bis bi ne taa yombul ku bàyyi taam ñëw ànd ak yow ndax ñii ma àndal kat sëñ Cheikh Mbacke mi am na ñaari fan sama kër ndax bis bi ne dem ka sëñ Saliou bu ma tegee mu ñëw sama kër di ma soññi bis bi ne sëñ Xaadim sopp na bi mi ne am na ñetti fan sama kër ne ñooñu ñu ngi doon waaj bis bi ne Cheikh Papa Ndiaye mi waxtu wu jot mi ngi may fàttali bis bi ak ni ñu def sëñ Mor Gueye mi bi mu nekkee Touba dama ne bis bu jub see rek damay ñëw ñu waxtaanee bis bi ñoo ko bëgg ñu def ko kon ne maa ngi sant ñëpp ne di sant les communicateurs yëpp ndax nii maa ngi ñoom mënuma dem saa ñoom ne picc moomu ñu wax reeteet royul jaan waaye feeñal na ko ne yi ngeen def yu baax la maa ngi sant bu baax sëñ Bàcc ne sama soppe sama xarit ne sama wóllare ne lu yàgg lool ne maa ngi sant bu baax ne sëñ Cissé lii nu ko jox sunu barkeelu ci bés bii. Serigne Cheikh Diop xewal jërëjëf. tey dama ko 1h30 na ko ki nga tuddee bis bi turee nga sant nag ndox yeeg yooyu yëpp na dakk may ñu tuuti rek soxna Fatim Mbacke buñ paree te moom la ñu jëm bu ñu paree xës day jib ma ne ko Cheikh Samba Xaye xam naa ko ci mbaax waaye bi ma ko ci xamee ci mbaax ba pare xam naa ne nit ku bëgg ndam la ak sax ma ne ko xamantuwuma ko damay toog bu heure bii nu toll 3 heures jàpp 4 heures ma ne ko njàngam boole mi fan la loolu nag maa ngi koo xam njàngam boole mi fan la bu soxla yi déggee mu ree ba sëñ Cheikh Diop xewal ree ba ñëpp daje dañuy xam ne sama appel fa dem xam nga lu ko waral jàmm dafa neex te lii lépp jàmm la gis nga communicateurs yi li mu wax kenn amul seenu fay ndax ki yàlla def muy nit ni yow di lekk ni yow di sol ci yi ngay sol mu jël darajaam toog si di yëkkati sa daraja kooku boo ko joxee junne foog ne loolu tax mu la koy waxal baadoo la ko tax a def. dëgg la ci communicateur lay wax. sama sëriñ Mansour borom daara ji moo ma daan wax ne ma
ki gën a baadulu ci nit ñi mooy ñu defal ko tiraanga mu góox ay lexam naan daa ko yeyoo sëriñ Mbàkke li ngeen ko defal ba ma xamee sëriñ Mbàkke ba léegi maa ngi doog a gis ay bëtam ronqañ génn ci li ngeen ko defal dafa kawe ci moom rëy ci moom lool te sëriñ Mbàkke mënul sant ñooña waaye sëriñ Cheikh Diop Xéewal li nga def du ñu la kalaamee kenn yàlla lañu lay bàyyeel ak Seexul Xadiim ndax li nga def yombul bi nga waxee loolu dañ di jiw bu rafet ne jànkatu xasida yi man nag awma star ñenn laa ko def muy ñuy tagg yonent bi te liñ ma wax dañ ne ma amoo ci ñoom sago kon soxna Faty Mbacke soxna maam Faty Mbacke bu di saf sëriñ kon bu ko defee rek nu jox mu dugal soxna maam Faty. boo leen bëggee abonné ci compte YouTube bi la di Fallou TV da ngay dem YouTube nga bind Fallou TV maanaam FALO TV mbokk yi boo noppee bësal cloche notification bi féete ak sa loxo ndeyjoor nga bëstu nga mën di topp mbooleem suñuy programme di mën di am bépp vidéo wala direct boo xam ni mi ngi am fii ci Fallou TV.